ayca mbokk yi yeewu leen ndax jàmm xibaar yi ñu dem ba njagaan ñaaw doore ko fa njaga ñaaw nag lu fa am benn berger tollu ci fukki at ak juróom ñaar moo daal di xawee ko ca la nga xamante ne si mooy akub guy gu nekk foofu ba nag daal di ca ñàkk bakkanam waaw chute mortelle boobee mu nga amee foofee ca njagaan ñaaw nee nañ daal yëf yi nag mu nga xewee ca village boobee ñu naan kuluk séeréer nekk ca commune bu njagaan ñaaw moom moomee nag nekkoon akub sàmm ñu doon ko woowee Juma Sarr tolloon nag ci fukki at ak juróom ñaar moo daal di daanu ginnaaw nag bi mu daanoo ci ab garab googee ñu naan guy fekk nag nee nañu dafa génnoon seenu kër ba mu génnee këram sax nag nee nañu ca suba ga la woon daal di yóbbu li nga xamante ne si ni nag mooy troupeau sàmm ya maanaam nag groupe bet ya la daal di jiital doon leen yóbbu ngir nag ñu daal di amee lu ñu lekk amaana dafa yéegoon sax ca la nga xamante ne si ni nag mooy garab ga bi mu yégee nag ca garab ga sax nag nee nañu daal ca la nag daal di xawee ko daanu seen waa kër nag bi ñu toogee lu yàgg ñoom ñooñu nag ba ca guddi ga gisuñu ko ci lañ nag daal di jugee yaayam ak ña nga xamante ne si ni nag ñoo bokk ca kër ga ca la ñu jugee nag commencé di ko daal di wër ca la ñu ko fekk nag mu daal di daanu gaañu bu métti ci li nga xamante ne si ni nag mooy ginnaaw gàkk fu ni mel ca taatu garab ga sax la ñu ko fekk ca la ñu ko gaawantu jël yóbbu ca poste de santé ba nekk foofee ca njagaa ñaaw ñooñee nag ba ñu ko def les premiers soins daal di koy déféré wala ñu daal di koy jël yóbbu ko ca l'hôpital Grand Mbour fa la nag daal di ñàkk bakkanam ndax amaana dafa sonnoon loolu te it tëdd wa yàgg na loolu fa nga xamante ne si ni nag mooy ca suuf foofee mu daal di tëddoon moom Juma Sarr moom wuy ji na boroomam tolloon nag ci fukki at ak juróom ñaar ci ab garab sax la xawee ko ba musiba bi nag daal di am mu nga xewee fële ca village bu ñu naan kuluk séeréer nekk ca commune bu Njagañaaw ba tey ci ay xibaar l'accident daal di am fële ca rond-point EMG ba nekk ca bori Castor benn nit ñàkk ca bakkanam fanweer ak juróom ñaar ay nit daal di am ay gaañu yu nga xamante ni si daal mënees nañ ñi garaaw na fi mu ne nii daal nee nañ nag l'accident de la circulation boobee nag mu nga xewee foofee ca bori EMG ni ki démb nee nañ nag mbir ma daal mu nga amee foofu noonu ca biir centre ville ba wala nag jëm ca la nga xamante ne si mooy centre ville ba yoon ba jëm ca centre ville ba ca la mbir ma nag daal di amee ab collision moo daal di am dox ci diggante akum njagañaay ak benn véhicule bu nga xamante ne si ne nag 4x4 la nee nañu mbir mi daal a violence ba mu àndal sax nag jaaxal nañu bare ndax it nag fi mu ne bakkan rot na ca benn nit ñàkk na ca bakkanam waaye nag fanweer ak juróom ak ñaar ci ay doomi aadama am nañ ci ay gaañu nee nañ nag ca fanweer ak juróom ñaari nit yooyu nga xamante ne si am nañ ci ay gaañu mënees nañ caa lim mënees nañ caa wàññi juróom ñaar set yu nga xamante ne si seen état critique na loolu fi mu toll nii nag nee nañu sapeur pompier yi sax nag daw si nañu wuutu si leen ca nam gën a gaawe waaye bakkan barot kenn mënee su ci woon dara nee nañ nag am jël nañu ñi nga xamante ne si ni nag ñooy blessé yi jël leen rawle leen ca l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ex CTO ba nekk foofee rek ca ginnaaw EMG ba ndax it l'accident ba soriwu ko woon ca la nag daal di jël la nga xamante ne si it mooy kooru ka nga xamante ne si mooy victime bi fi mu ne nii nag identifié guñu ko xamaguñu nag kan la ci ban fànn rek la daal di ñëwee woon foofee la dëkku fa ana ay mbokkam it loolu yëpp xamaguñ ko âge am ak adresse am ba ci nekk xamaguñ ko waaye nag l'enquête ibbi nañu ko ci ngir daal di xam exactement rek jiiral rek moo ko nag daal di wundu ndax it lu ni mel daal ñu ngi koy nemmeeku nag mu mujjee bari lool ci li nga xamante ne si nag mooy tali askan ko suñu gàll ba tax na it ñu ngay jàpp ni que autorité yi ñoom it daañ ci jukk daal di cay wax li nga xamante ne si ni nag mooy ca l'accident yooyee naka rek lañu ci nag daal di mëne waaye it wax daañu ko jël nag ñeel ko ña nga xamante ne si ni nag ñooy grande surface yi ndax nag association consommateurs yi nag ñoo daal di takk jukk frauduleuse illégale yooyu pratique ñu daal di woote sos maanaam daal urgence bi mu toll nii nag nee nañu daal service public yi sos consommation yi consommateurs yi association sénégalaise de défense des consommateurs ñoom ñooñee nag ñoo daal di fas yéene déclenché ab enquête jëmale ko ci wàllum pratique commerciale yu nga xamante ne si nag magasin yu mag yi ne ci réew mi ñu nga koy def maanaam daal magasin yi nga xamante ne si ay grande surface lañ di ay supermarché yu ni mel nee nañ nag l'enquête boobee sax nag ki ñu naan ma soxna kan moom moomee daal moo taxaw nag ngir daal ñu def li nga xamante ne si nag mooy remise des tickets ginnaaw nag bu ñu defee li nga xamante ne si mooy tarage des balances ci wàllum achat de produits yi nga xamante ne si dañu koy daal di peser maanaam daal ñoom dañoo jàpp ni que ni nag produits périmés yi ak li nga xamante ne si nag ñu ngay waaj a yegg ca péremption ba maanaam yi nga xam ne ils sont au bord de la péremption waaye
it li nga xamante ne si mooy jaay gi ñuy jaay mbuus yi foofee ñi nga xamante ne si nag ñoo nekk ci wàllum règlement alimentaire dañu koy nag daal di tere ci kaw gàttal wala ci anam yu gën a leeral la nga xamante ne si da ngay dugg ci grande surface yi ñu lay facturer li nga xamante ne si ni nag mooy mbuus ngir nga jënd ko wala it nga daal di dem peese dara ba pare nag duñu la daal di jox facture nee nañu daal loolee noonu dafa daal di illégal tey nag gars yi ñu ngi ciy profité bu baax a baax di daal di détourner xaalis bu nga xamante ne si ne nag ñu ngi koy arnaquer consommateurs yi mu mel ni daal ab plateforme bu bees teg nañ ko ci taabal ji ngir képp ku nga xamante ne si ni nag am nga ci lu ci dund nga daal di koy yóbbu foofee nga daal di koy wax ngir autorité yi nag daal di koy xam ngir nag daal di mën a bàyyi xel li nga xamante ne si mooy manquement yi fucc ak violation yi nga xamante ne si nag ñu ngi violer droit ñi nga xamante ne si ñooy consommateur yi ba tey cay xibaar ñu dem ba fële ca Cap Skirring ñaari sœur ñoo fa daal di noyé wu kenn ki 17 ans la am kenn ki 14 ans ñoom ñoo ñee daal ñoo ñàkk seenu bakkan kenn ka ñu doon ko woowee Ramatoulaye Baldé keneen ki ñu daan ko Alimatou Diallo kenn ki am 17 ans keneen ki 14 ans ñoom ñoo ñee ñoo ñàkk seenu ko bakkan par noyade dañu daal di lapp fële ca Cap Skirring la daal di xewee ki nga xamante ne si mooy seen yaay moom moomee sax la ñu àndaloon ginnaaw nag ba ñu àndee dem foofee ca Cap Skirring ca l'hôtel Hassisa nee nañu nag ginnaaw daal ba ñu nekkee foofu daal ab beñaat la ñu bëggoon ba tax ñu daal di génn jëm ca la nga xamante ne si mooy géej ga ba ñu demee nag yaaja mu nga toogoon ci tente ba di ranger bagage yi laata moo pare fekk na xale yi daw dugg ca la nga xamante ne si ne nag mooy ndox ma moom daal nag deful lu dul jékki-jékki gisatul dara gisatul leen ci ndox mi ñuy sangu gisatul dara mu commencé nag di tiit ca noonee nag mu daal di yuuxu woote wàllu ñu commencé di wër xale yi mais nag gisuñu ko malheureusement fekk na nag ndox mi daal di leen di jeexal wala mu daal di leen di muur ba ñu nuur ba ñàkk seen ko bakkan gendarmerie sax nag daal di daw si def li nga xamante ne si mooy constat d'usage sapeur pompier ñëw ñu daal di génne li nga xamante ne si ne nag mooy corps sans vie ñoom ñaar ñooñu nga xamante ne si ay élèves la ñu woon repêché leen daal di leen di déposer ca morgue bu district sanitaire ba nekk foofee ca Oussouye gendarmerie nag daal di na ubbi ab coupe l'enquête ngir daal di leeral jojee jëya ana rek nan la daal di demee ñu dem ba fële ca Mbour ñoo di leen ay nouvelle candidat boobee nga xamante ne si nag moo daal di planté woon boppam ay couteau ginnaaw ba nga xamante ne si ni nag nee woon nañu ko mënul def bac ndax ay problème de papier ci la daal di meroon wala daal mu stressé woon ba jël li nga xamante ne si mooy paaka commencé di ko jam boppam dis jam-jam la jamono boppam ba pare nag daal di commencé woon di rendi boppam di jaaja sax moo ko gis daal di daw si ñëw wuutu si ko sinon rek da doon daal di dee fi mu toll nii nag lu bees la ci am daal nee nañ nag état ba stable na mais dafa fragile ba léegi loolee médecin wu l'hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Baro ba nekk foofii ci Mbour nga xamante ne si ñoo jël en charge candidat boobee ñoom nag ñoo ko doon wax ñu ni nag instant bii nii il est hors de danger wala il est hors de danger xamatuma sax góor la am jigéen nee nañ daal il est hors de danger mais fi mu toll nii nag dafa daal di fragile lu ci mënti amin rek nañu ko daal di bàyyi xel bu baax a baax ndax fi mu toll nii daal waaye sax góor la moom moomee nag nee nañu bi mu demee daal ay problème mu papier moo taxoon ñu ni ko woon daal mënul def bac ca la nag daal di mere ba commencé woon di nag bëggoon a rendi boppam ay ca mbokk yi li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar di leen ñaanal kenn daluk jàmm. mbokk yi ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm ndeysaan fii ma terminé sax laa bëggoon ñu waxtaanee ci tuuti rek ci wàllum fait divers ndaw si ngeen xamante ne si ni wala ku góor ki nga xamante ne si ni nag moo bëggoon a jàmm boppam parce que dafa dem ñu ni ko sa papier dafa am problème te pourtant ci début d'année ba ndeysaan waxoon nañ ko mais dafa amoon yàqin ne que laata loolu dina kii daal problème bi dina réglé wu du coup muy patienté di réviser waale ba des loolu def bac ndeysaan bac technique bi la woon ñu ni ko doo def métti na ndeysaan man je me rappelle am na ñu ma bokkaloon classe en classe de terminale bi ñuy def bac bokk na ci ñett ñoom ñëpp seen papier dafa amoon problème kenn ki jàngam noonu la yàqoo ba joon yàllaay tey yàlla sédd na ne musul yeggale jàngam dafa bàyyi dem seeti leneen ki ci des yeneen ñaar ñi ci des dañoo xare ba bëgg a dee parce que kenn ki santam dañ ne ko woon en général du d'origine sénégalaise dafa xaw a nduroog sant sous région beeg yooyu problème yooyu noonu lañ ci amoon mais kenn ki moom en fait numéro extrême la ñu jaayoon numéro extrait yi ci mairie bi la ñuy jël ne ko tëppët jaay ngeen bokk yéen ñaari numéro benn numéro ngeen bokk ko ñaari nit bu ko defee fi mu toll nii yéeg ak wàcc tribunal daf leen ci nag daal di fekk ñu xool kan moo ko njëkk a am ak yooyu noonu bu ko defee ki ko njëkk a am tey jii nii mooy gañe ki ko mujjee am. sama gaay waa mairie bi fi mu toll nii li ñu nekkee ëpp na de
nañ xoolaat boog suñu toogaay parce que xale yi ñuy lor nii bul fekk ku la jox 20 000 wala 10 000 tey ji ne la dimbali ma dugal ma ci registre bi rek wala koo xamante ne si amul nationalité sénégalaise nga bu ko wutal carte d'identité ba tax nga jël sacrifier sa doomi réew. kii ma leen di wax nii dafa yéeg wàcc tribunal yéeg wàcc ba découragé ndeysaan élèves ñun ñëpp ñu yërëm ko parce que dafa jàppoon ne sax du def mais finalement heureusement moom mujjee gagné. fekk benn ku nekk ci sous région bi benn étranger la ñu jaayoon li nga xamante ne si mooy numéro extrême effectivement dañ ko koo jaay parce que bi ñu laajee kooku dañ ko koo jaay fekk dem nañ tribunal yéeg wàcc ñu ne ko yow yaa njëkk am extrait bi ki ma bokk la classe ñu ne ko yaa njëkk am extrait bi yaa njëkk am numéro extrait bi loolu moo ko ci xaw a sauvé sax mais konoon fi mu toll nii kenn rek waxatu ko n'est-ce pas en tout cas daal sama gars yi nañu bàyyi xel bu baax a baax képp ku ci def terminal rek wala nga ciy def BFM nga teel a lijjanti say papier nga teel a nekk en règle loolu mooy dëgg n'est-ce pas nit ñi daal fi mu toll nii ku leen bokkal dara ñu fàtte conséquences yi li yëf yi mën a jur kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax sama gars yi maa ngi leen di ziar bu wér ba di leen wax nag dorénavant revue yi ak focus yi nekkatul fii nga xamante ne si mooy Sénégal Info mais dañuy dem Damel Vision waa chaîne yi aussi même bi la rek Thiès Info même bi la que Sénégal Info ñun ñi nekk fii ñoo nekk fële ñi nekk fii aussi ñoo nekk fële c'est toujours la famille te it même ñun benn la daal en fait c'est la famille yëpp ñun ñoo ko moom léegi nag dama bëgg yéen ñi nga xamante ne si da ngeen di bëgg Astou ngeen ànd ñu dem fële ca Damel Vision ñu continuer di fa defee revue de presse yi ñu leen di jox information à temps réel la mu ngi noonu yéen ñiy commenter ngeen dem Damel Vision ngeen abonné fa bu fekkente ni abonné gu leen fa ngeen commencé aussi tamit di bàyyi xel foofu revue yi ak li nga xamante ne si ni nag mooy actualité fait divers yi léegi foofee ca Damel Vision lay daal di xewee sama gars yi bu leen ko kenn nettali yéen ñëpp nag waaw bu leen ko kenn nettali yéen ñëpp ñi nga xamante ne si da ngeen di bëggee Thiès Info di bëggee Sénégal Info di bëggee Astou wala ngeen di bëggee képp ku nga xamante ne si nii rek dafa daal di nekk ci site bi dugg leen fële ca Damel Vision ngeen daal di abonné wu bu fekkente ni abonné gu leen woon ay ca ku ci mel ni Mame Marie Faye maa ngi lay woo bu wér Mame Marie demal nga abonné fële bu fekkente ni abonné goo Damel Vision Ousmane Seydi yéen ñëpp dem leen ngeen abonné bu fekkente ni abonné gu leen ay ca bon début de semaine à toi aussi Mame Marie gros bisous maa ngi lay nuyu bu baax a baax Faye Biram Penda Wagan Ousmane Seydi aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax Njéeme Sène seen caale Demba Sène maa ngi lay ziar bu baax a baax ba abonné ngeen ca Damel Vision ay ca dem leen mu gaaw Kevin Maysa maa ngi lay ziar bu wér a wér Karim Touré Abdoulaye Diop yéen ñëpp fekk leen ma ca Damel Vision ñu continuer li nga xamante ne si mooy suñu liggéey foofu bu ngeen tapé Damel Vision rek di ngeen ko daal di gis Serigne Niang maa ngi lay ziar bu baax a baax Abdourazak Seck maa ngi lay ziar Pape Si maa ngi lay ziar aussi bu baax a baax Laxat Diop jàmm ak xéwal ci yow it Laxat Pape Si Abdourazak Seck yéen ñëpp j'espère que abonné ngeen ci Damel Vision bu dee abonné gu leen dem leen ngeen abonné Saliou Silla Adjan maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah mu ngi noonu daal dem leen fële nga xamante ne si ni nag mooy Damel Vision ngeen abonné su ngeen abonné foofu noonu léegi revue de presse yi nga xam ne fii la daan am ci Sénégal Info fële léegi lay am ca Damel Vision li nga xamante ne si mooy actualité fait divers yi kawteef yi nga xamante ne si aussi ñu ngi ko doon def fii ci Sénégal Info dañu koy yóbbu foofee noonu rek mu ngi noonu mbokk internet yi yéen nga xamante ne si yéen a safoo Sénégal Info safoo Thiès Info safoo Astou safoo ñun ñëpp macha allah ñu nekk une équipe aussi di liggéey macha allah rabbi di dox ak di wax ci lépp lu nga xamante ne si neex na leen rek nee naa leen Damel Vision Sénégal Info ak Thiès Info yëpp benn la c'est la famille toujours n'est-ce pas nañu ànd ñun ñëpp ñu dem Damel Vision du ñàkk tamit des fois ñu daal di bërëxal tuuti ci Sénégal Info mais daal jamono ji nañu dem Damel Vision rek ñu daal di gën a yaatal li nga xamante ne si mooy suñu liggéey foofu ñi abonné gul ñu daal di dem abonné ñi abonné ba pare ñu daal di dem abonné waat toog xaar abonné nag benn la n'est-ce pas dama leen di tooñ ay ca ku ci abonné gul rek demal nga abonné ku ci abonné ba pare demal nga toog xaar li nga xamante ne si ni nag mooy revue nee naa leen info à temps réel léegi foofee la ñu koy daal di defee
n'est-ce pas li nga xamante ne si aussi tam mooy actualité fait divers mooy dugg ci mbir yi di leen indil li nga xamante ne si nag mooy actualité yu doy waar di leen indil li nga xamante ne si mooy ay focus yu doy waar macha allah rabi fële rek lay xewee ca Damel Vision kon nag yéen ñëpp ànd leen ñu demandoo foofu abonné en masse daal di toog xaar astu mu daal di ñëw ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp maa ngi leen di ziar yaakaar na gisuma sa commentaire ba yaa ngi ci jàmm sama doom Baye Bassirou Samb j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax ay ca yéen ñëpp fekk leen ma fële nga xamante ne si ni nag mooy Damel Vision ñu daal di yeggale suñu liggéey ay ca ba suba incha allah rabbi sama mbokk internet fidèles yi kontaan ci yéen jaajëf.